ndax nee na nag am na borom yi xam-xam yoo xamante ne nii waxtaan na ak ñoom ba ñu xamal ko ni daal virus bi moom mi ngi fi te demagul fii ba nawet bi wàcc mën na fee nekk maanaam août ba septembre kon nag tëju gi ñu tëju woon dootul mën a wéy ba dina ci am yoo xamante ne nii dina deñ muy yii muy marché yi léegi dina ubbi juróom benn fan ci ay bis bu nekk bis ba nga xam ne da koy tëj nag fu ci nekk préfet ba wala sous préfet ba moom moo koy xool ak waa gox ba la nga xamante ne ni moom moo leen arrangé foofa ñu daal di koy def bu dee ci marché luuma yi ñoom itam dinañu leen ubbiwaat fu ci nekk di tëgg bu dee ci barabu diine yi moom itam nee na dinañu ko ubbiwaat ministre de l'intérieur ministre de la santé nag ñoom ñooy xool nag bu ñu ko tijjee ci yan anam nag lañ fay mën a demee moom sax jot na cee cof ni bu dee ci jumaa yi ku fay dugg par force da ngay takk masque ba pare raxasu doo ko dugg njàng mi itam bis bi ñu jàppoon moom lañ jàpp ba léegi muy ñaari fan ci weeru juin ci classe d'examen yi mooy gone yi nga xam ne tey jii am ren jii dafa am lijaasa boo xamante ne nii moom la ñuy wut ñoom nag ëpp nañ tuuti genn wàllu 1,551,000 élèves yoo xamante ne nii boo boolee public bi ak privé bi ñiy wuti brevet ñiy wuti certificat ak ñiy wuti baccalauréat ñooñee nag la ñuy bàyyi ñu jàng yeneen classe yi nag ca kër ga la ñuy toog wéy di seet ci télé bi wala ñuy xool ci internet bi cours yi nga xam ni enseignement en distance lay doon niki ñi ci université yi ñooñu itam seenum njàng noonu lay demee nee na ministre de l'enseignement supérieur dina ci wax lu gën a leer ci fan yi mu nekkoon président de la république am na nag Babacar Fall foo xamante ne nii xaw ma da ko bàyyi mu jàll wala déet mais ubbi gi diggante dëkk yi ak dëkk yi ñi ngi doon xaar mu wax ci te waxu ci. wax na ni baykat yi ñi war a dem ci tool yi ñu bàyyi na xool nu ñu leen di yombalalee dem gi ci tool yi bu nawet bi yegsee loolu yegsee guñ ca. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme